asalaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm si Yamlixa Tech tey damay ñëw ak yéen pour présenter leen benn application boo xam si ni exemple fii Sénégal nii benn application tolluwul ak moom si wàllu fay ak gaawaay pour boo dugalee sa booy retirer maanaam ni mu lay fay amul benn application bu ko gën a gaaw daanaka da ngay retirer mu ni tak ñëw quoi mooy loolu. te boo utiliser sama code promo dangay am bonus 100% loo dugal dan la koy kii loo dugal ñu jox la lu toll ak loolu te maanaam coupon yi maanaam ni muy fayee daal bokkut ak dara yi ngeen tàmm utiliser waaw pour yéen ñi ko bëgg a kii boo koy télécharger boo ñëwee boo duggee sama code promo EGO 221 la tout en majuscule 221 EGO 221 boo ko defee da nga am bonus 100% loo dugal ñu may la ko léegi pour présenter application baa ngi nii après naa leen wax nañ koy télécharger maanaam ku comprendre yeneen application yi boo ñëwee rek di nga da ngay dugg nice boo ñëwee rek da ngay comprendre moo ak yeneen application yëpp ñoo bokk fonction lenn rek lan bokkul coupon yi moom yi fi amul fenn te maanaam boo dugalee sa xaalis booy ni muy gaawee buy dugg noonu lay gaawee boo koy retirer booy retirer moom fat ñu envoyé la sa xaalis bi yëpp wala Orange Money nga dem sa yoon waaw. li tax ngeen war kaa wun nag du dara man instant bi li tax ma am partenaire ak ñi damaa am ay problème fële quoi ndax munoo dugal sa xaalis ñu jël ko nga gagné war a retirer ñu lay indi ay plaignant man maa ngi nii exemple gagné naa xbet keroog am lu ma fa gé woon 3 coupons benn bi jàpp ma ne xaaral ma dindi lii boobu ba léegi maa ngi jéem a retiré mais depuis le 4 octobre te tey la xam ma tey la ñu ngi si 16 ñu ngi si le 16 xam ma la 15 le 3 ba le 16 ma def demande retrait mi ngi nii le 3 10 octobre 2024 19h10 ñu ne ma le 3 octobre 2024 gisoo 3100 francs boobu ba léegi def na 2 semaines wala 3 semaines ñëwul 2 semaines ak lu teg ñëwul ma message leen fii mi ngi nii maa leen di message seen assistant bi ñu ne ma dinañ ko xoolaat ma ni leen ma message leen ni leen carrément pour ñu vérifier ko bu dee da mën nan maa delloowaat xaalis sax sama compte ñu delloowaat ma ko ñu ne ma su ma tee 48 heures bu ñëwul ma message aat leen instant yi maa leen message faale wun ma mujjee message faale wun ma te wax xool nañ ko ba vérifier ba nangul ma ni si ñoom la yow c'est pas sûr aux vérifications effectuées votre retrait est actuellement en cours de traitement nous vous recommandons de patienter gisoo patience 2 semaines ñëwul ba pare nanguñu maa delloo sama xaalis maa ngi leen di message pour ñu delloo ma ko sama compte faa lijjantiwul ma sax mooy loolu jaa ngeen jëf sama gaay kii application bi nag après maa ngi def comme nen koy télécharger bu dee kii nii yëpp Google ngay dem rek nga dem Google Chrome nga télécharger sa application après maa ngi def vidéo nen koy télécharger jaa ngeen jëf sama gaay sama code promo bi nag EGO 221 la EGO 221 boo ko télécharger boo ko kiiwee moom boo ko tàmmee moom di nga réccu lu tax yéexoo bàyyi yeneen yi waaw xam na naa su te doo am foo ko kii lu may mujj def damay perte moo si dara c'est impossible ma jëlaat ko jaa ngeen jëf sama gars yi bu leen fàtte ngeen abonné ba si cloche de notification bi jaa ngeen jëf